باسم الإله. Kedurus ak kurus motax kumu jeuflantek ci walum ñaan dorus koku cheikh abdoulaye cham borom kurus ki ñepp nongul ci walum ñaan le mag ñe nekkon ba jor seeni ciakute ci la nek ci walum fatu ubbe kay bir le mu ko yalla may ci karangi itam nako noni ku bëgg sey mbir ci wu ñepp do lo ciow ci la nga nek lu duggu yalla tek ci loxo cheikh abdoulaye cham amna ci safara yow mi commerçant lo jaay mu jaar sa njaay du taxawalu cheikh abdoulaye cham mo ci ay borom kurus dajale ñaari xol yu rero ngir seenu neegu sey neex lol ba yegg ci lol yow mu top ndaw si mu tele fi ci cheikh abdoulaye cham borom kurus amna ci kirama yalla mayna ko ci ijaba yeen ñi bëgg tukki seeni kay tagatembe jambasati yow mi nek ci bitim rew bëgg ñew ci rew mi mu tele fi ci cheikh abdoulaye cham borom kurus kurusam du la souf yalla ko ci may amna fa ben téré bu ñuy wax a cham jaroko téré la bo xamne kamu ko takal lo ci yene rek faaw dang ko ci am dalay téré duggu kasso mbollem jafé jafé yu nek ci aduna bi yalla dara ci musal mom dongu moko fi am ci rew mi numéro téléphoneam 77 220 79 77 660 41 28 Cheikh Abdoulaye Cham Borom Kurus ku jeuflantek mom to musorus ila manani wal intihai dondem bay jassak boy sere GS Kodash ñaan ñi dañu jassak boy sere seen mbir an ci bancere kanyo bizar ñi de dem maye tek ci beuri pexe ragalu ñu ci len dañu ñak fayda te fi xaduna tek ci ñak kersa ñu ñu mat fo mu am yo bay sa telephone nga wax ak man xam borom keur gi ñewon na fi dama solo xaliss location ya gëna joko xalissam la la ma def na mu ko xamné musu la manké ben wéru location xamné le 5 pil mu né la japp xaaliss té ñu lan lay yakam bi dama am imprévu rek motax gis na li nga wax yëp dëgg la mais moom da ngay xamné mag la dafa soxla xaalissam dëkk ni moom metti fi lépp metti dara yombatu da nga wara comprendre ko wa kay na japp né nak indi bi fépp lay soussé way bokku ah mag la man dama am imprévu papa mo ngi jox carte gabo ma dem diko retiré ya nga comprendre far yakam bi yo far mu la ko compte gabe lek carte bi yep legi ci procédure yo lañ toll yo ko ja mu lo baye papa yo bañ ngay yow ci papa yo papa un mois def nako fi gisuma dara mu la ko baye fa yow yaay gennen diko jox li ñu waral lek bu un mois une semaine lañ koy lek ndax papa voilà gis nga yow sama jigen ko yalla dëgg waral lek mu ma am dama ci génné parce que dafa am lu ma woon te li ma woon yëpp do nga am ci mëna jàpp mu tullu woon am na benn forme su may génné dafa am lu ma ko gëm mu dëgg mais dama bëgg nga am benn 300 nit te yalla tax ma lijeenti su may fekk te xam naa ni li ma la laaj ni do lu ndaw la ci yow ta xam na la assalamu alaykum wa alaykum salam alima ay alima wa nazi yow ay baye nga wolé musuma la baye ci wolé nice nga ya ci jam oui sante ya ça va bien alhamdoulillah wolé international boy sama ngeen def d'accord baye ni ci jam alaykum voilà légui non la demé hein parce que garde robe bi bon dama ko bëgg changer d'allié même sa verre bëgg na ko sax sante hein voilà légui xam nuñu def dama lay yabal marché central nga xol lac mam khadim da nga jël numéro do changé mam khadim la lay téral du ay jaxal jëlal numéro 76 wa 389 wa 49 wa 67 lepp lo fa yité wu jël frigo bi nak waxalé wu ndox mu ma duggal légui sédatu ndax papa 5 minutes nan yow mu no baye papa ngir yalla papa la lay apporter apporter le quoi que ce soit dara bu gëna tut dila ko jox yow ko jaw mu no nekk li nga yew lan la lan nga bu jar ni ko xama tane sa yow ya tay jox musu la jox ki lu ni kenn la ko sa bop ay ya ma gis la dama soxla la mu naay gis la ko rek fa nga ma wax ay yow ni antum do wax la yow ki amul wax ci kanam ndax fa soxor amu len lu wax ci kanam ah do ngay ñew mo wax la nga jox ko lene wolé wala ma xol da nga ñu ko xamal
man duma sa morom sa mag la est ce yaangi deg deug li ma la wax ki ni ma joxe ci dina ko joxe ma non ci man duma sa morom na soxla nangoo ko nangoo lek soxla ba doxal adna sa kanam duma may sa morom ma morom adna sa wewa sa rek nga li mo wara len fofu yeb da ngay demé mo jox ko ndax sama jigen bi ah lolou amna voilà légui dafa lolou ok dafa lolou ok ma ngi faté sama musuwal sa ok boy ya ngi tolo nek ci jam ok ba ki bu sa ngi ma la bi yow yow légui baye ngo dé musuma la baye no si baye ngo baye ngo la yow kagn la dalam copain bi mu kay copain yow ngi sama chamagne bañal lolou way ah bañal ki sama chamagne la mom mom sama tipo la mom limu fi tegal li lepp moy baye ma ki sama way la waaw mom lu mi def sa ko wa def football waaw fi sa sa wa fay ni moulay fula bu mag la fa lay football fan Canada fa ay def bu leer bu mag la just da nek ci bi just newu fi nan la jass def ma bëgg tay dé ñu ma tay dé ci ba bu ñëw da dajé ci buntu kër mo may da jass xam nga li ma la ma lay ko jassat yi ci biir ñu ñëw ma jaar mo ci bitik bi diko jëgal terrain la bi may dugg ci buntu kër gi la mu sama bokku brésilien bi gisuma ko dagé sama bokku brésilien bi dem na waaw gisugo dara sax yam xam nga yobul sa brésilien sa angleterre sa wonu ko yobul way ngay sopp yow baaxo mo ma ci bëll ngay yow baaxo yow da nga soxor way dem ma bañ waaw bi day wala ñu la def wala sama bokku béré jé ñu lolu du ma ko fé mais bokku béré jé yow dim bi ma fi yakal kenn ci sa bo dara sa lepp la wala ñu yow baaxo ta di di ni buratu kër ga yow xam nga ni do jabar yow bi day jabar rek adna ga sa kanam yalla nga ci kër mu né bar wala ci kër solier ni dañu ci sa koy séré seen mbir an ci ban céré kaño bizarre ni de dem maye tek ci ah ma nga da tan rek ma ci ko Ousmane da def saxar sa ni ni dama xam ni la neex do da nga xam di man ni dama xam ni yi nga bëgg motax bu may ñu damay bëgg def lo xamanteni saxor lay seet dal da nga xam ma neex nga di ko def tay dama aljana neex na aljana bokk am dañ koy mutualiser tak ko fi kon ma ngoy yek taw dego yek rek mo na mo na xam lu nga ah sama premier salon bi waaw bisi biti waaw dama tele ah waaw sama bi na dama bëggoon tele ah da nga bëggoon benen tele waaw ki ci sal waaw ni solo gi so fi ni mu wété xana gis na ko ci na ko waaw yow kaja xam nga man yow lo bëgg ma ko def ma ngi indi lu ne légui man kañ la jël kañ la yéro sama c'est à dire ah yow duma ñew sax benn fam nga tejj mu ci sene bi toj sa walu bon pardon waaw tégal sama xol ba sa xol sét bëgg na ko way du may ñëw rek nga tek ma ci sal bu ma tok nga may jox ay boisson yu lamu sukk di ma jox ay ndox di ma sol rek man bu yagg sax bootul ma jabe ñi recevoir doy ah bëgg na lu gopp lé aha bëgg na lu gopp mo diexna bëgg na lu gopp ndax xam nga non non bawol bawol xamnu xamnu ay joxe liggéey lañ xam denc yow nak lo joxe ma dag lo ne indir ni yor na gën say mu fi jëlé ay neex neex na diexna bëgg na ko bo duggate sama neex yow waaw ni jaay kon yaangi tok way courtier ñu ñu duggal ci courtier la fam de la koy dijeunt ba lay gëm nga ni man li ma doon wax deug da ngay doxaa dedet mukk waaw kess yow ndëkkati bi yeen nga la tok fana to ndëkkati yow heure bo joggé kër ga ni jaay yaangi fi yow we yow mom ñak fay da wé de ba ci ba ci na kër nga ne ba ci la xamul mo bëgg mais nga fa sama ci kër carrément ya may dé wa dé ga rek lopi yow mom yow mom dugal dugal la lijeenté yow limay lijeenté sa morom yépp ñanga seen biir kër di sey dugal dama ni nga jox ko ni ay yaara ni yaara ni yaara ni ko yo télé bi ci bi yaay worom yo ñam ni ko yow ay ma ko do yow amul mo xal yow nak nawlo ma la ben nawlo ma la ñaar ma la nawlo ma dama la sa nawlo yow kon ko ma ma nga nak ma la bëgg suma biir kër di sey nga fekk sama jëkk ñak fayal di diko maran ma ko wul am ko fay suma biir kër waaw yow nga ñak fayal top ko sama bagage yi nga yobbu bo ba legi malay wor juroom fukki fana ngi ni malay wor ci dekk bi nga yobbu sama bop brésilien bi defé ni duma la gis ku bax yow kan eh yow la dajalon fe ci ginaaw ci bop koñ bi nga nuyuma yobbu sama bop brésilien bi xamone na ni lumu guti guti dina la gis eh bama lu fu ma bay bayima dama la xam nga am ay bop brésilien ak bop casamance lan duma eh man dama ñew ci kër gi doon doxante
sama jabar mom fek toroxal ma bayima dem buma yok ciow man xawma la de koy xawma la du yow ayo nokul fele nga andu man bama ah kon du yow ma way kon du yow man duma joxam torop way wax nga deg nak man dama def erreur sax parce que koku degewul ni olof ni nga degew ni olof togn nga ma def lakal français ma deg dama français way way seigne bama way dama am dama na ci situation non du yow demal sa luñu yobbu non sama bore senior bi la waji yobbu manam sa anaconda wa sama takli fer sa wordu sama benn bi tiapatoli bi nak ma ko xolal du bok ci ni ngay maram dama bëgg nga tey sa bop ya ngi le du moy ki sino rek bi yow ya wallahi bo moy tu dina la def lo xamne benn dëkkal ya do man sama dëkkal bok ci nepp nak ma di dëggo bay sama dëkkal ñak fay bi bo ma def dara nga mo do def benn fayda ndax di nuyo nit di jaay la classe di bax baxlu bañu yobbu sa bop dinamo zagres bi fi nek ni fuma jëm way nak garawul adna mom bula yalla bogué da lay tek natou dila xol ndax sangem gem fu mu toll mais nak gem na yalla bo de ki bax nga de yow de waron nga fek sama bop brésilien bi ñu indi wat ko ni mo am brésilien bu ne jot kon bu boba nga am lu neex yalla ma xamé wala wala da nga dof xol nga ma xamé nga ma ba mo boy man sama retour yi ñoo dem xamé yow la ñako jom wessul sofo naturel bi ga tek ci bop bi mom mom la motax xamé wala yow la ya ma don ray ci sal bi japp ci sama dinamo zagres yi tapen nga di oh do do ay waji de no ngay xaar oh deya bobu ma ngi am brésilien bu jup xoj bu noy ne bax oh deya xale bi da nga mag nak mais nak naka jek ma xamné day day la dox bi ngi gele barama bi ro ko ci sama dinamo zagres bi wop Bukan kau nak ni memperjaga nama.